mais garaaw maa lay nuyu. jaajëf si yow maa ngi lay fay. di la jaajëfal bu baax non xaalis la comme xaalis ni man la mel. baal naa la xam nga nit ku tooñkat nga. yaa ngi la. maa ngi nii rek di kuul maa ngi nii rek di kuul. nga avant ngay nuyu sénégalais lu tax Mame Ndoumbe gisatuñ ko déggatuñ ko à part feccal Youssou Ndour ñëw toog këram lu tax sa choix boobu. ah man loolu laa yàgg débuté. non mais ñaan nga def ay bruit. man ak bur. nga cokkaas fecc kat yi. yow man xamee nga ma ak bur. ah wala Mame Ndoumbe moo jëm mag bàyyee ko xale yi wala. waaw lépp mën naa nekk ah. non daw ma maa ci génn. ah gàtt du bàyyi dóor. nuyoon ma doog lay kaa nuyoon. waaw aywa maa ngi nuyu ñëpp ah suñu mbokk yi suñu xarit yi suñu mbokk artistes yi parce que tey dañoo ñëw fekke artiste kon bu ñu fekkee artiste rek dañoo war a nuyu artistes yëpp partout dans le monde ñu leen di jaajëfal di leen bëgg bu baax. alors tey jii Mame Ndoumbe ñëpp xam nañ ko ci fecc yaa ngi feccal l' artiste planétaire muy Youssou Ndour ñëpp xam nañ la Sénégal jarul ñu def présentation bi mais sa absence fii showbiz bi à part feccal Youssou Ndour nan nga koy justifier yow. mais man absence bi lay wax laa gis. non xam nga soo nekkee ci haut niveau dafa am nooy doxalee. moo nekkul ci haut niveau. waaw waxaan da nga wax ma tontu la dama ne boo nekkee ci haut niveau dafa am nooy doxalee comprendre nga te Youssou Ndour du n'importe qui soo koy feccal moom gis nga ko ni mu mel su waree joué day joué su paree mi ngi këram kii nii ngay gis Nogaye Ngom la tudd man Mame Ndoumbe laa tudd ñooy feccal Youssou Ndour te moom li koy gis pourtant bëriwul te pourtant da koy feccal ba léegi. loolu ay exigence Youssou Ndour la wala. non ñun la ku dëkk Medina dëkk Gueule Tapée Youssou Ndour dëkk Medina dëkk Gueule Tapée mais moom rek la ñuy xool ñun rek la ñuy topp ñu keneen. du la yàqal artistiquement Mame Ndoumbe jeune am talent sénégalais yi bëgg la dañ lay bëgg di la gis ci yenn boîte yi ngay fecci wala ci yenn scène yi ngay bëf mais lu tax Youssou Ndour rek toog sa coin. non du Youssou la fay. non du Youssou Ndour doom dama la ne bu ñu waree jouer dañuy jouer du fu ne rek la ñuy dem di taxawaalu li may wax chaque jour nit ki la bëgg sentir la ci benn affaire da lay woo téléphone ne la kaay jouer nga jouer artistes yëpp la ñuy jouer fukki suñu fenn rek ah. nee nañ Mame Ndoumbe moo ragal xale yi moo tax feeñatul parce que xale yi mujjee ñëw nag dañoo feras. yow da nga bëgg débat. da nga bëgg débat. xale yi fi nekk ni ma woo leen de. dëgg da nga bëgg débat. waaw dëgg waa ñemewu. parce que man nag bi ñu fiy nekk rek da ngaa teewoon réew mi de. waa ñemewu ma leen dama leen ragal moo tax ma gaaw. mais yow man di nga gis sama kanam bi gis ma di gis ragal ci man. waaw bàyyi naa ko. damay jëm mag. damay jëm mag. woote kalaas. man maa ngi seetlu ci ay seenu Wally ay seeni Sidi Diop Mame Ndoumbe elle n'est jamais présente ko lan la lu ko waral da nga amul relation ak ñoom wala. nga ne ko. seenu Wally ak Sidi Diop mosul ñu gis lu ko waral. li ma la wax chaque jour nee naa la ku ma woo nee ma kaay nga liggéeyal nga liggéeyal foofu laa nekk. mais mos nga mbéjal Wally ngeen ci li boobu donc am relation ak moom. combat yi aywa. xam nga yow sama xarit nga. te li nga may laaj danga may laaj ci lu l'essentiel rek après mu jeex. nañ wax ci Fatou Wally ba relation nga am ak moom. waaw kooku sama xarit la et que sama nit la nit ku baax a ngi noonu te loolu dafa yàgg du tey man yàgg naa di nekk ci ay di aye moom muy ñëw ma ànd ak moom joué ji chaque jour sax moom da koy wax mu doon ku ñàkk ki ñaan xam nga nit ki la yëg moo la sonal ki la faalewu li jënti woo ko comprendre mooy li ma la wax rek foo ma gis dañ ma woo nee ma kaay feccal ma foo ma gis dañ ma woo nee ma kaay nga ñëw ci sama bis man du ma woo kenn naan ko waaw li tax woowoo ma li tax joué lu ma la non man fekk nekk ma foofu mais kii Fatou Waré nit la koo xamante ne nit ku baax la ñoo am ay relation yu baax tey fi ñu jógee dafa sori ñu ngi jógee ba Gueule Tapée ñëw ba Kër Massar kon am na suñu digganteeg moom loo xamante ne